Malick Mbaye bu Serigne Moustapha Sy bu Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum mu yónni ko ci Serigne bi ku ne xam na diggante Serigne Moustapha Sy bu Cheikh Ahmed Tidiane ak diggam ak waa Touba Serigne Malick Mbaye ñu déglu ko. salaamaaleykum wa rahmatullah booy boo ma ni kàddu yi Serigne Moustapha Sy yi ñu yëkkati mu al mustarshidin wal mustarshidat kàddoom yi mu ngi ko jëmale ci al umma al islamiyya kulliha di leen masawu lii nga xam ne moom la ñu bokk waaye ku xam falsafatal mawt xam falsafatal xayaat da nga xam ne lii ci sunna suñu borom la bokk lu kilifa rëy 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 lu mu am cër ci digganteem ak boromam faaw mu wuy ji boromam benn bés loolu la Serigne Moustapha Saliou def fi mu nekk nii ma nga ca barzaxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Serigne Moustapha Sy yebal ak njabootam boole ñu ak Cheikh Tidiane Sarr boole ñu ak imam Papa Seck ni dem leen ba Touba ngeen jaaleel ma kilifa ya fa nekk yëpp tàmbalee ko ci njaboot gi fi Serigne Moustapha Saliou bàyyi egg ci Serigne Modou Mbacke Abdoul Wadoud egg ci Serigne Bass Abdoul Qadir mi nga xam ne moo yor baatu kër gi mu jottali ko xalifa bi macha allah kon Serigne Moustapha Sy mu ngi jaale mboolem umma islamiya di ko jaale nag képp koo xam ne kii yaa ngi fii ci Touba doonoon njabootu Serigne Moustapha Saliou yal na yàlla yokk ay leeram ca barzak yal na ko yàlla yéegal ca barzak maamam yu tedd ya ba ca Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi jaale ñëpp ñu ngi ziar ñëpp di masaw ñëpp coono asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.